mais dégg naa sax ci biir wax bi mu ne 250 milliards yi FMI waroon joxe 230 milliards yi FMI waroon joxe ñoom ñoo ne FMI nañ ko fa bàyyi du dëgg c'est faux et moom Ousmane Sonko je le mets au défi. Le conseil d'administration du FMI examiné wul dossier Sénégal et wóoruñu sax ne fii ak décembre conseil d'administration bu FMI yeneen 130 yi ñu leen digoon danañu ko décaisser. dégg naa ñuy wax ne FMI surfinancement bi mu waxoon ci rapport juin communiqué bi FMI génne en juin dafa waxoon ne Sénégal les signaux sont verts ñoom du dem lebi mëntale waane waa ba jiiba lijjanti tiim ci xaalis fuqale ba dem wuti 450 milliards te soxla wuñu ko woon. FMI bi muy wax surfinancement tout le monde sait que waxul woon surfinancement ci li fi weesu surfinancement ci ñoom la ñu jëloon ci xaalis la FMI doon wax kon bu ñu lëndëmal xel FMI diggante avril ak juin dafa ne Sénégal cool fine nice maanaam ñoom ni ñu yore woon réew mi ñoom nguur gi ñoom cuuni yi ñoom daggkatu juuti yi ni ñu yore woon réew mi diggante avril ak juillet FMI dafa ne gongo ba ne inflation bi maîtriser nañ ko à 3,3 ba def projection croissance à 7,1 FMI moo wax ba ne dañu am surfinancement waaw léegi FMI dellu siwaat pour revue technique